hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. Maman jugal lii naan la looy jooy yaa ngi jooy naan jooy lan la waxal lan la ku la tooñ kan moo la tooñ sa yaay moo fi ñëwoon. lu mu la wax xanaa dafay nekk di la xas suukaru koor. bii ma ñaari yoon mu fi ñëw si lijjanti yooyu sax si laa nekkoon sama yaay moo sonlee laqale mais bu la dara metti am na lu ma yor nii dinaa la ko jox nga wut loo ci am nga dem jox ko fompal say rongañ bëgguma ngay jooy bëgguma dara lu la metti yow sama yaay moom yàlla na ko sama àq daal rek boo xamante ne mënoo am jàmm mukk si nga bee loolu d'accord ma si di nga luñ jot a am nii lañ ko denc barki démb rek lañu fayal fii luwaas may jël sa xaalis naan damay yóbbu ay suukaru koor du farata binduñu ko fenn man nag wax dëgg yàlla su ma yoree dinaa def mais yoruma korite baa ngi ñëw nga joxe muurum koor moo gën a doon farata ci nga joxe suukaru koor garaaw sa yaay la li mu wax yëpp naa ko nangu te dëgg rek la ma wax damaa war a def comme samay morom damaa yorul rek su ma yoree naa ko def yàlla baax na li nga wax dinaa ko def mais boy yaa nekk nii ça va ci loolu maa ngi ne nga naa ma ça va si loolu nekk yow baal di ma xoolal baal di ma. ba léegi soppeeku nga nag léegi xanaa. soo boy est-ce que yaa ngi wóor sax. man yi nga waxuma ko dafa am lu intéressant lu ma lay doyee. comme lam noonu. ok saa boo wooyee lu am soo wax ci waxu jàmbur yaa ngi am loo may nettali. attends tey waxal ma de. yow xam nga pas 200. pas 200 non man xaw ma pas 200. mooy paa bi sol drap bu vert bi. jëkkëru mami bi respecté ko laa naan pas 200. maa ngi xam ngay wax. waaw jëkkëru mami bi. waaw loolu moo gën a rafet li ngay wax. léegi yow dama lay laaj mission bi ñu dox la woon foofu est-ce que dox nga ko. mission boobu lu si yow man def naa li may def pare naa ci sama ginnaaw la nekk du ma ci waxaat. mais ñun ñooy ànd. mais buñ bokkulee jikko man xam naa ne loolu defoo ko. te la moo tax saa buñ toogee duñ wax ci suñu wax wala waxu diine gi wala waxu koor gi. non parce que loolu dafa war a leer man waxu koor gi yi ngay wax nii man waxuma ko. loolu c'est autre chose man ak yow ñooy waxtaan li ñu la waxoon def nga ko oui ou non. def naa ko mu ngi sama ginnaaw pare naa ci ah. du ma ci waxaat la man xam naa ne yow lu dul yàlla ak yonente bi ñoru la. kon xam nga loolu. jaay ma la de jarul nga may xool yi. kon xam nga loolu. xam naa ne yow li ñu la waxoon. pour ma ne yow li ñu ànd bi xam nga loolu ah. mais pourquoi defoo li ñu la waxoon. def naa ko sama ginnaaw la nekk pare naa ci du ma ci waxaat. waxuma dëgg rek. waaye def ma ko léegi. loolu wax jooju li ma la intéressé yow. man xam naa ne defoo ko mais loolu par force day am.
lu tax muy am yow même bu dul yow di keneen kon comme que nee nga du man du keneen rek baax na entre parenthèse man dafa am lu ma la bëgg a expliquer quoi comme lan noonu n'est-ce pas xam nga beneen paa bu ñuul bi nii rek jëkkëru momita bi waaw dama bettoon ko muy lekk banana bi aujourd'hui ma la koy expliquer xam naa ko waaw expliqué wu voilà ka mo waa léegi loolu mujjee ñaar léegi paa bi bi ma ko filmé ba garder vidéo bi après paa bi daf ma woo téléphone pour man ak moom ñu dajee si technopole bi waaw mais gis nga booy bi ñu ñëwee ya ki moo daan ñëw sama yaay di fen ci sama yaay xam nga dafa booy affaire bi daal nii la demee ah bon waa paa bi noonu kon nel léegi taxawal rek man ak moom bi ñu tasee ba mu ne ma ne ko 200 000 nga may jox 200 000 ba pare da ngay fas sa jabar da nga koy fase bàyyi ko mu dem yoonam quoi. mais booy yow loolu dafa ëpp booy. sinon ma ne ko sinon boo ko deful dinaa la yoole yow ceebu waalo yaa ngi gën a siiw paa bi ne ma d'accord mais gis nga booy paa bi ma supprimé vidéo ba pare. ndekete paa vidéo bi ma lay wax sànq nii moom si téléphone am. léegi si téléphone paa bi. mais yàlla moo la fay sa bor foofu. mais paa moom nu mu réactionné après. sama takkaay li ma sewoon lépp la jël heureusement jëlu sama yére ne yére dafa ñaaw ma ne ko waa bu la neexee. bàyyi loolu dara sax montre yaa ngi gis montre bi ma doon taq nii montre bu cher boobu noonu. sama benn xarit bu nekk Europe indiloon ma ko. non man mënu ma gëm loolu yow paa bi kon da laa fay sa bor rek. te paa ba léegi vidéo bi mu ngi si moom léegi man sama problème mooy nan laa def ba récupérer vidéo bi man loolu mooy sama problème. mais ba loolu laa bëgg ñu xeex ko nga génn si affaire bi ay li nga may wax nii ay affaire bi ngay wax lii laa bëgg ñu xeex ko yow xalaat nga ma ci yow man yow say mission du ma ci dox. mais pourquoi parce que doo dox dara diine luy diine doo ci dox. donc paa bi yàlla la fay sa bor foofu booy xam nga lan la man sa gaayan la même bu dul dara ñooy ànd. loolu wax bu yàqu la. voilà man bu doon ay gaayanoo bàyyi naa la bu yàgg parce que bokkuñ ci ko. voilà donc su ma bëggee dara war nga ma si mën a. mais loolu du ma la ci jàppale du ma ci dox parce que loolu amul dara lu ci nekk si lu yàlla gërëm yéen waroon naxaa defar ñu nax la man paa su ma gisoon dama koy gën a encouragé xam fa laa koy gisee mais daf may jaral ma wëri ko ba gis ko encouragé ko ci li mu def parce que yow genre paa yi ñoo baax si yow. yow baaxoo société yow paa boobu même boo ko encouragé yow baaxoo société yow. sa jour mi ngi ñëw dina la toroxal yow. man moom xam naa ne man moom garaaw parce que man du ma def dara loo xam ne nii ku ma ci fekk may sëgg wala may rus. mais chaque jour loolu laa loolu. nee naa la bàyyi xale yu jigéen doon bàyyi mais dama rek di nga gis leneen lu gën a pire yow loolu. loolu boo xoolee man sama waxtaan yow sax doy na parce que man damaa wóor te xam naa ne wóoroo da ngay yàq sama koor gi rek quand même. bul ma pis. bul ma tàggu demal sa yoon bul ma tàggu. wax naa li ma bëgg mënoo ko demal sa yoon. waxe nga naa ma ay wóor ak ay lii da nga maa dàq a wóor man may wóor koor gi passé wóor naa ay 8 jours naa ma ay xanaa tay la ngay xuutare mel ni jër baatu barbara yow mais grave mais man naka laa war a mën a def ba récupérer vidéo bi kay saa yi amaguma pexe de sa waay laa woon pour mu xelal ma mais moom mooy loolu quoi moo loolu waaye man tamit kenn dama raw sama day ñuul yi gaañ waxuma dara waaye sama gel bi bu ko gisee kumba mooy bàyyi na ma. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime